mbokki Sénégal mbokki Thiès mbokki Thiès Nord mbokki Ngent man la Massamba Diop coordonnateur de la République des valeurs bu département de Thiès dirigé par le président Thierno Alassane Sall. waaw je pense que li xew ci dëkk bi ñun ñëpp ñoo ko gisandoo ñun ñëpp ñoo ko xamandoo ñun ñëpp ñoo ko dénoncéndoo parce que réew ci ay kat lañ mën a falee doomu aadama nag bu fekkee yow bi ngay jël nguur nit ñi dañ la ko jox ci njëkk ak teraanga respecté calendrier électoral bi fal la niñ la war a fare ñëpp bàyyi la nga gouverner gérer sa mandat ba mu jeex nga war a jàppee élection da ngaa war a jàppee élection nit ñi dem bëre ji ku mën sa moroom duma mais c'est tout à fait le contraire am na ay alibi yu ñu joxe woo biñ ko joxee mooy la commission d'enquête parlementaire boobu muy une commission mort net ne dafa juddu deewaat commission boobu dafa juddu rek avant commission bi juddu nag le magistrat Cheikh Tidiane Ndiaye déposé woon na plainte mais dañ ko bloqué la plainte n'a pas été reçue par le procureur parce que xamoon nañu plainte boobu bu duggee rek commission bi day bloqué wu ñu bloqué ko daal jàllale seen commission ba créé benn mbir ne reporté nañu élection yi ba 15 décembre 2024 coow li jóg nit ñi wax la pression internationale ñëpp xam ne ni teguñu ko ci yoon ñu bàyyi le conseil constitutionnel waroon a décider conseil constitutionnel bi mu waree décider il a resté presque 8 à 10 jours pour joxe décision bi mu joxe nag nit ñi applaudir nañ mais ça devait aller beaucoup plus vite bu ko joxe woon ci 2 jours wala en 3 jours boobaa dina date élection yi dinañ ko mën a fixer mu gaaw te dinañ respecter les 30 jours francs mais cela n'a pas été le cas loolu moo ñu indi tey ci guute yi ñu nekk Sénégal dafa nekk ci guddi gu bës tëddagul te nit bu ñu la joxee réew nga def li nga war a def da ngay dem ñoom réew mi moomuñu ko l'avenir de ce pays-là appartient à la jeunesse et je parle avec la jeunesse li ñu bëgg bu ñu ci pousser maanaam taal dëkk bi duñ ko mës a taal soyons beaucoup plus conscients mettons la pression am na ay formes de pression yu bari yoo xam ne war nañ ko mën a teg pour ñii li ñu bëgg a def ñu teggi seen tànk buñ ko defee ñu dem seen élection yu possible yu calme que le meilleur gagne le président de la république génn na bërki Demba Ndiaye daal ni dafa woote dialogue mais daf leen ndànk conseil constitutionnel moo ni 19 candidats yi ñoo war a dem élection mu ni président bi na respecté calendrier électoral ba nii ñuy wax ak yow respecté wuñ li conseil constitutionnel décidé respecté wuñu calendrier électoral te loolu conseil constitutionnel moo ko wax te conseil constitutionnel il est au-dessus de tout le monde donc ñun sorteem bi li ñu doon xaar mooy mu génn na def élection yi tel jour parce que moom le 2 avril mënatul a toog mais période impasse boobu ñu war a def te boo dégloo discours bi ci ay biir wax mi ngi naan après c'est le conseil qui décidera man damay quitter le 2 mais le conseil buy décider kan la fiy teg Sénégal day nekk après ci guddi gu bës tëddagul koo fi teg te amul crédibilité bi ak légitimité bi conseil moo toog waxtaan ñu teg ko fa coow day bari s'il démissionne avant le 2 avril là c'est le président de l'Assemblée nationale qui sera le président de la République ñu jox ko 3 mois pour mu mën a def ay élections loolu ñu ñëpp xam nañ ko mais président bu ñu la falee xam naa ni du am ngorub démissionner parce que dañ ko faloon sénégalais ñoo ko jox kon donc balaa le 2 avril nañu wax date élection yi kañ la dialogue bi position bi ñu ci coordination départementale bi di wax mooy la position du parti et de notre président Thierno Alassane Sall ñun demuñu dialogue yablawuñu kenn mu dem dialogue xam nga gis nga booy jéggi dex ñu doon groupe war a jéggi dex bi ñuy dem ñii ñafe ñii dem lijjanti seen i yëf ñii dem lijjanti ay gaal ñii di bu ñu déparé am ñu càng ci biir dex gi ñenn ñi jàll arrivé ñenn ñi départuñu sax bay dem daam lu leen téye man dinaa jàll dex gi nga ne ma dex gi boo delluwaatee da ngay dee man may dellu damay continuer dem sama yoon kon
amul lenn lu mu war a wax lu dul 19 candidats yooyu mu organiser ay élection ñu dem que le meilleur gagne. Quel que soit alpha, le Sénégal aura un nouveau président dialogue bii ñuy woote ñun duñ ci dem te dialogue bi tamit ku ci dem yaa ngi dil ci ginnaaw sénégalais yi. La loi d'amnistie bi ñu bëgg a voter je le dis et je le répète mooy maanaam dañuy remettre les compteurs à zéro. La loi d'amnistie concerné wul yenn prisonniers yi rek de yi jeunesse bi topp yenn leader politique yi ne bu ñu defee amnistie dañ leen di baal dañuy doon candidat certes mais la loi d'amnistie ñi nekk ci gouvernement bi opposition bi ñu doon def guuta ñëpp lay pardonné te Sénégal am na ci ñoo xam ni def nañ ay guuta yoo xam ni jar na ñu toog ñu woo leen ñu laaj ñu wax fan lañ dugal suñu alal ak lan lañ ci def te loolu mooy dëgg. kon donc la loi bii ñu bëgg a voter la loi d'amnistie bii ñu bëgg a voter c'est pas seulement pour les leaders de l'opposition ou ñenn leaders yi nekk prison non day ànd ñëpp lay laal ñi nekk ci pouvoir bi nguur geeg ñëpp te fii Sénégal dañoo taxaw dénoncer ay contrats yu bari. kon donc ceux qui sont dans l'opposition je dis même parce que ceux qui sont au pouvoir n'ont rien à perdre dans ça mais ceux qui sont dans l'opposition nañ am ngor parce que ñi waroon a jàll nañ. ñenn ñi jàll ñu yàlla moo ko def bu fekkee tamit dañuy waxtaan ci doowu sénégalais yi pour se sauver personnellement ñi ngi dugg ci erreur di dil ci kaw sénégalais yi te loolu waruñu koo nangu ñun loolu muy suñu position parti te ci la ñuy dox ci la ñuy wax duñu dem dialogue nee na lundi la woote ñun demuñu yablewuñu fekkee nag day dialogue ak ñoo xam ne ay candidats rek la lañ ak benn société civile bi benn France société civile bi loolu moom moo xam mais ñun demuñu ci vraiment te yablewuñ ci. beneen fait bi may wax mooy je remercie tout le monde je remercie tout un chacun ni ngeen génnee massivement gëj nañoo génn ci Thiès Nord gëj nañoo def mobilisation vraiment bi ma ñëwee excès ci mobilisation sama xol dafa sedd ba heure bi yéen a ngi taxaw di déglu lii gëm-gëm la ak motivation vraiment awma seen fay le président Thierno Alassane Sall amul seen fay. ñi ñu àndal ñu dëkk zone nord amuñu seen fay je pense citer Ndeye Fatou Faye la grande dame waaw mi ngi nii taxaw suñu ginnaaw moom d'habitude foo gis ma Koña Samb Mamadou Loum Ndeye Binta Diefal toutes les grandes dames yi fi nekk te mobiliser pour ñëw je cite rek un exemple ñoom dañuy yóbbaale ñëpp les jeunes aussi parce que tey ku fi ñëw surtout la jeune féminine da ngay gis ni dañoo génn te loolu dafa rare ci politique ngay def jeunes yi génn surtout la jeune féminine ñëw di ànd ak yow c'est extrêmement rare vraiment maa ngi leen di sant di leen gërëm maa ngi leen di remercier bu baax et aussi je vais en venir avec mes amis collaborateurs du parti la coordination Est Moustapha Sène laa si cité mu yóbbu ñëpp la coordination Ouest Mamadou Kassé moom laay cité mu yóbbu ñëpp Abdou Kassé aussi la coordination communale Amidou Sow waaw Raoul Ndiouk ñoom daal vraiment macha allah vraiment waaw charge yi perli moom gis naa ko vraiment mag la mais ànd na si di dox di dem les mouvements yi ñëw boo xoolee mooy les candidats yi jàll ñu tudd seen bopp FC 25 dañoo waxoon ni chaque candidat dëkk bi mu dëkk na dem si bureau de vote am le matin dem voter ji dem fa ànd ak la presse mobilisée dem ñun de toutes les façons am nañ beneen format bu ñuy def gars yi dinañ dem Thierno mi ngi Thiès mi ngi fi di def ay rencontre am def yeneen activité la coordination aussi ñi ngi dox demain soir dinañ leen ko confirmer am na benn programme bu mu bëgg a def à Thiès dana mobiliser wu au niveau de la promenade thiessois mais du mobilisation politique mais beneen kii la de toutes les façons dinañ ci convier toute la presse incha allah d'ici la nuit dinañ ci am confirmation et on vous dira ce qu'on va faire mais demain aussi le jour du 25 février 2024 dinañ sentiraat la République des valeurs ci biir Thiès ça je vous l'affirme.